Mais du ñu suñu bop di honorable député ney ma ngal gisé ñu koy jox waccu wayam ñu koy jox waccu wayam xamna sax waccu way bi mu am ci ñun mais xamna sax nak waccu way bu mu am ci ñun ñun mënu ñu ko jox ñun mënu ñu ko jox sama sëriñ yi tok ci suuf mais mi ngi jéggalu nak sëriñ yi tok ci suuf ma tok ci ko na len koy jéggalu mais sëriñ né dal mi ngi koy jéggalu ndax nak bu sama mbir dëgg la nerve ma sama waye nak nerve bi moma sonal ñu tok lo ma ci ko lolo tax mu ñu ñu tok lo ko ci ko lolo tax mu tok ci ko waye xam nañ ne ci suuf rek la tok man sëtu Alhaj Ousmane bu mu doon suñu sëriñ la ndax nak moom suñu sëtu moom Alhaj Ousmane bu mu doon sëriñam la wala muy suñu sëriñ daan dama ko jur jox ko ma ko jur sax nak lele sam di ci bëgg yedd nit bam yag ma bayiko lele sam di ci bëgg yedd nit bam yag ma bayiko jël xolé ko jëm Alhaj Ousmane rek xolé ko jëm mi ma Alhaj Ousmane ta xamne nit du yedd sëriñam ta xamne nit du yedd sëriñam ma bayi lolo ma bayi lolo kon nit tok sama sëriñ la né kon muy fi tok sama sëriñ lañu yi mo leen jur ñi ay sëtam lañ ndax muy mo leen jur ñi ay sëtam lañu ma ngi nuyu nak yegam né mi ngi nuyu adara ci yegam ñan mëna bu baax ak ñi mu and ak ñepp Daouda Thiant ngeen di bindu ciyal tay ñu gën ko xam journaliste yi Daouda la tut waaw Daouda yena koy wax dudu rek né ñun ni ñoo koy wax dudu waye Daouda la tuddu yena yaq aw turam ndax ñun ñi ñoo yaq aw turam waye Daouda waye Daouda moy yoonte yalla Daouda moy yoonte yalla Daouda alayhi salatu wassalam alayhi salatu wassalam yen ko dudu ñun mi ñi ñoo yaq ko ndako dudu suñu jarbar la né suñu jarbar la xarit la suñu xarit la suñu soppé la suñu soppé la suñu lepp la suñu lepp la fa tabarakallah ñu bolé bari na né kon dal mom li ñu bolé bari na ñu itam Daouda Ba né di itam Daouda Ba journaliste mak bobu ñu di Yalla Daouda la rek yëru ci Yalla Daouda la rek alayhi salatu wassalam alayhi salatu wassalam te tur wu rafet bobu né te tur wu rafet bobu ak li Yalla may Daouda ak li Yalla may Daouda ay karama ci ay karama ba dem nan ko yaay sama khalifa ci kaw suuf ba dem nan ko yaay sama khalifa ci kaw suuf lolu ken waru ko yak serigne bi ne lolu ken waru ko yak ku ko am mais wawutul ku ko am man nga nek journaliste bu mak man nga nek journaliste bu mak Daouda gënon nek journaliste ndax Daouda mo gënon nek journaliste ñepp ci yu bari bari ne ci yu bari bari honorable député li ngi fi fek ne honorable député li ngi fi fek du gan fi du gan fi dedet ñi fi togit wowu ñu kenn né ñi fi togit wowu ñu fi kenn jappal ñi fi ne ñam jabotu kër gi né jappal ne ñi fi nekk ñepp jabotu kër gi la ñi fi top ñi fi top top ñi ci ëpp ñi ci ëpp wa alquran la fon su alquran ra ko dañu sanni ko geej wala ñu sanni ko geej jox leen bi geej kayit jox leen bi geej kayit ñu delu ci wat ñu delu ci wat alquran wallahi kan sa jabor rek né kon sa jabor rek rek ñom ñof top duku joge fenen ñew fi né duku joge fenen ñew fi ñom ñep ci kër gi lañ ñom ñep ci kër gi lañ dëkk dana motax ñoy daara ji no motax nak ñoy daara ji suñu joge won ci ci école ba itam né suñu joge ci école ba itam ci daara ji lañuy dugg ci daara ji lañuy dugg ci wa wallahi amul kenn ci ñom né nak amul kenn nak ci ñom ba ngay wax ak AB ba ngay wax ak AB ag ci C ba ag ci C ba ag fekk na nga mokal alquran fekk na nga mokal alquran so ko dugg ci biir do ko dugg nak ci biir comme nak da ngeen dañoo tej école yi né comme nak dañoo tej école yi war nañu man di dajé di jang al war nañ man di dajé nak di jang al qur'an su dul dara yi mu teyé len di sal bi né su dul dara yi mu teyé len ci sal bi ngeen ci mbéd ba dum ngeen ci mbéd su ko defé lolo rek né su ko defé lolo rek jar na di len teyé ci sal jar na sax nak di len teyé ci sal bi waxuma wallahi yow nak né yow nak xeyna ñi xamut né xeyna ñi xamut waye li dulu la jom waye li mom dulu la jom bo degon minister non so degon minister yalla nang ko deg tan ak yalla nang ko deg ba degon president yi so degon president yi tam di jité senegal di jité senegal yalla nang ko deg yalla ko deg wala njit bu gëna reuy sax yoy wala sax njit bu gëna reuy yoy lu mu don rek né lu mu don rek mérite la ci yow lo né lolu mom mérite la ci yow parce que man fekk na la espagne ndax man mi fekk na la espagne boba xalaatone
ne da nga def ben yeungatu ci walu ne boba xalaato rek da nga def ben yoon ci walu politique nga fekk ma jene ak bima nek ne nga fekk ci nek bu mu nek ci dekk bu ñu wax salaw ci dekk bi ñu wax salaw alhaji modou koute de ci alhaji modou koute fu mu dekk ak senegalay yu bari ak senegalay yu bari ma wan len na sama mbokk ñu ne mo wan len na sama mbokk ñu na ne bañu waxtane ci sal ba ba pare ba dugg ci bir neeg la nga ma xamal moy man dama bëgg yëngatu ci social ñu bëgg avancer jollof lu ñu avancer jollof ñu dimbala jollof maangi dajale nak ci sama wërse né maangi dajale nak sama wërse kuma xam ta nga man ma japp kuma xam ta nga man ma japp lé lo xamné dana ko def ci continent lo xamné dana ko def ci continent indiko waye limay bëgg bëgg sénégal waye limay bëgg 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 nak sénégal jollofuma ci gënal jollofuma ci gënal jollof la dëkk ndax jollof la dëkk fa sama bokk ba ngay top to conteneur bob né ba ngay top to conteneur bob ak fi la honorable député dabé ak fi la honorable député dabé woor na mané mën na juroom ñaar yaat woor na mané man mën na juroom ñaar yaat di sept ans wallahi kon ba nga commencé def ndimbal né kon yow ba nga commencé def ndimbal ngir sop sa réew ngir sop sa réew seeno wo ci woor ñu fal la député dang ko don def rek dang ko don def rek ngir wa taxawanu ngir wa taxawanu ala dir ala dir wa taqwa wala tahawlu ala alism wala udwan lo rek ci djum way def lu bax diko neub ne way soy def lu bax diko neub bisay ñew yalla feñal way bisay ñew yalla feñal ko lu bax la nga don neub ne lu bax la nga don neub diko def ci say bok diko def ci say bok ta yalla rek tax ta yalla rek tax yalla yalla na ciix ci lool la yalla na ciix nak nek leen doon yeena jam nek leen doon yeena jam wutu ci won lu jam te musu te wutu ci won lu dul jam dana ko yëkëti dana ko yëkëti ko muy député def ko muy député mu wagneeku mu wagneeku di leen doon lay dimbali di leen doon lay dimbali ngir santé mako man ngir santé mako man yalla wallahi lolu ci nga nek ne lolu dal ci law honorable nek yalla la ci yalla gëna yalla ci yalla gëna dimbalé nga xër rek ne yow da nga xër rek waye man radio bi rek la ubbi waye man radio bi rek la ubbi jappatu man ak journaliste bi do ne man jappatu man ak journaliste bi nga don wax deg na mu wax ni waye deg na mu wax ni ñepp waron nañu roy ñepp waron nañu roy honorable député honorable député ndey fatou gisse ñi ngi yëk ci alalam mi ngi yëkati alalam and ak mbolo and ak mbolo dem ci daara yi dem ci daara yi dem ci jakk yi dem ci jakk yi ñew ci garage di ñew ci garage ñew hôpital ñew hôpital top koñ yi top koñ yi top quartier yi top quartier top dekk yi top dekk yi di leen jappalé di leen jappalé ci wërsegam né ci wërsegam ak ko mëna japp ak ko mëna japp man lolu kenn net né lolu mom kenn net li ko ci radio la ko ci radio mom la ko déggé mom ci la xol sama téléphone né ci la xol sama téléphone gis né wo nga ma gis né wo nga ma te jottoo ma deug la na diso ci ak man nga ci djublu né xamna nak diso ci ak man nga ci djublu la la woyé jot djéga né ci la la woyé jot djéga ñang më ñu ndé ñi ngi ci li rek nga ko am ñu ndé ñi ngi ci li rek mu ko né ko méré na parce que dégg na ndax dégg na muy def ay ndimbal rek muy def ay ndimbal rek waye di tepp kërëm waye di tepp kërëm bamako bamma joté né bamma joté ko dama lay toj mu ko dama lay toj ay man jollof lu fi nit def ndax man jollof lu ci nit def def buntu boko duggé ak buntu boko duggé man nga ko def man nga ko def waye comme nak sama badje na la jur waye comme nak sama badje na la jur man sama jaay jurma man sama jaay juruma sañ na la toj lu mu do wallahi kon sañ na la toj lu mu do lola la ko don te lolo dong mu la ko don toñ waye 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 li meuno na ñak waye li nak meuno na ñak yow ba demé ci jakk ji ndax yow so demé ci jakk jakk ci jumaaje ci jumaaje doyna seuk seuk demé ci fallu suñu rek wala nga dem ci fallu suñu rek foko meuno duggé rek foko meun di duggé wala sax madina nga jogé wala sax madina nga ko jogé nak bashir de suñu jarba ci bashir de suñu jarba ma xam la ngeen seuk ta ma xam la ngeen seuk ci espagne ci espagne ma fi ci senegal nak waxuma nak fi ci senegal kon yow né kon yow yow nga dalé def ndimbal nga dalé def ndimbal du tay man de bu ma xamone ku may wax ne nañ ko roy serigne bi de su doon wax na neena su doon wax du fam ku nan nañ ko roy ci jollof ci walu politique ci jollof ci walu politique damay wax ne politiciens yi fi nek yeb damay wax na politiciens yi fi nek yeb muy député muy député muy ministre muy ministre muy conseiller muy conseiller muy maire muy maire ku meuna doon ku meuna doon xolal ci ndey fatou xolal ci ndey fatou wallahi limi def nga diko def limi def nga diko def sama jaay alhaji ousmane ne suñu maam haji ousmane bi sani jaay radiyallahu ta'ala dafa waxon ben nit bu ñewon ci mom walu politique ci walu politique dis ko bopam ñaanal ko ba pare mu ñaanal ko ba pare so deme nak nako so deme nak nga fexé ba sa alal nga fexé ba sa alal bokk ko nit nga bokk ko nit ñi mu nako mom sa alal mu nako mom sa alal mom nit ñi mom nit ñi mu ta nek mu ta nek
ngay jox sa alal nit ñi da ngay jox sa alal nit ñi teral leen so len toroxale ñu toxula sey wallahi la len ala jiss ne nga teral leen nga toroxal leen ñu toxula sey yow nak yalla dogal na ne yow nak yalla dogal sa alal man dama la yeureup serigne bi ne mom dala yeureup yalla xam nako dala yeureup ku xam li ngeen di daj ndax ku xam li ngeen di daj ndax ñun jotaay yeen toge tax nañu xam yeen li ngeen daj ñun jotaay ñi toge dana faral tax ñu xam li ngeen daj nak yeen ci ordonnance yeen nañ ci courant wa yeen nañ ci courant yi sama facture courant fayegumako sama facture ndox fayegumako damay ngent suba dañ ma wara yobbu dakar sama soxna day genn damay cheytal dama am deej man dama demone pomekas yere fa bor neenañ damay fay sama fayu dañ may tej suba yow la yakar amaguma ndox Do am sop yi nga andak nak ne jagan me nga andak nak ak ñi nga andak ñet dañ la darlé kon dal yalla la yalla teyel bopam ñi ngi lay sant ñi ngi lay sant ñi ngi lay gëreum sakal nak say nop waxu ta dem nek dangi la baawu jum waxon ne la baawu jum waxon dana nekkal dangin ne la nga nek dangin ñu ko luy dangin muna moy golagu magat suy dox du gesso day continuer rek parce que gesso ndax gesso day diibal saw yo nit ñi nak ñaare soy jëf lu bax li ñaa yalla nattu ñay wax lenen so len deglon lu bax la du sotti defal rek la yonenti bi waxon ñek dal sanil mu dem rek kula def lu bax defal lu bax kula def safanu def ko lu bax kula dok nang ko jox ko kula xagn jox ko ku ñaawal rafetal lo deg ci lu bax sante ko yalla yamalel nak nga defal alhaji usman mu la jerejef ak musa gal ne lol mom soko yamale nopp ne yalla nopp na ci yow lam lay defal nalako ba pare man munu ma ci dar kenen munu ci dar lam la defal cang koy sante bu do yegne amna ku lay xalam wallahi yalla la yalla jappale yalla la yalla dolle sutura serigne babakar gassama mi don wax nim la ko waxe dal nonu rek la demé ndax lo ëpp juroom fukki atami bu gam gi déssé un mois lay ñëw jité ñaani ak kamil bakkéro ñu jangat kamil ba midi ñu commencé ziaré dalen dan tej kamil kamil yi nak sa jamono imam gorsane ba légui dañ dan sante daara yi ñu diko jang ak liñ dan jang fi 313 kamil def nako dirab 118e temps bi moy 118e edition ane bu nek at mu nek gam gi dañ ko wajale 313 kamil ci ak dundam bam genn 1925 jala sa nijaay gor sa ne gane at jala sa nijaay gane sa nijaay gor sa ne gane at ko san mangal bokk sa yaay ne ak bay neega mangi ni nga rom ban yow sa keur ni me kon yow sa keur nga ñew
alaj bamba nek ci lola ne mom haj bamba nek ci lola beugena adina beugena adina alaji cheikh nek ci lola mom haj cheikh nek ci lola beugena adina beugena adina suñu serigne alaji usman suñu serigne serigne mom haj usman nek genn adina 89 serigne cheikh fatimi tok serigne cheikh fatimi tok yalla fi yag tu wer lool bokk ko ñun te bokk ko ñun diko doxale non diko doxale non ci atu ren bi ba ci atum ren mi di 2020 ñu yegne ñu yegne dañ nañ makka ay farata la ay farata la dañ barbu yonenti dañ barbu yonenti ta farata la ci ñun julit yi ta farata la ci ñun julit yi ñu ziyara yonenti ñu ziyara ji yonenti donte sunna la ci ñaan né donte nak sunna la ci ñaan muy tax muy mustahab ci ñaan wala muy mustahab ci ñaan waye ñun ñun senegal waye ñun senegal liñ bëgge yonenti ak ñu bëgge yonenti ñun japp nañ na sax ñun japp nañ na sax ziyara yonenti bi farata la ci ziyara yonenti bi ñun farata la ci motax kuy dem makka da ngay wax sax ma ngi dem ziyara ji yonenti motax kuy dem makka da nga nan ma ngi dem ziyara ji yonenti do wax ma ngi aji do wax ma ngi aji serigne cheikh nak bimu yegge ne ne serigne cheikh nak bimu yegge ne tej nañ fofu tej nañ fofu tej madina tej madina tej fas tej fas la ma waxe ne te la ko waxe ne gam gi nga annoncé won gam gi nga annoncé won le 21 le 21 annoncé watal ne ana won annoncé watal dak nañ ko dak nañ ko ba benen jamono ba benen jamono waye nak dak ñu ñaan ya waye nak dak ñu ñaan ya mom dak ñu sarax ya dak ñu sarax ya Allah lolu mo waral ne lolu waral ñu tok fi suba sun xey rek ñu tok fi suba sun xey rek di defi ñaan di defi ñaan di defi sarax di defi sarax ba jant sax ba jant sax ñu ñaanal ko julit yeb mais ñaanal ko nak julit yeb yeb yalla ko yalla nak amin li ngeen joxe ni nak ne li ngeen joxe ni nak yalla ci yalla sukkandiko wa yalla ci yalla sukkandiko barke alquran ci barke alquran tamu ar ñep tamu ar ñep yalla ko yalla def yalla ko yalla def amin wax na nak ne ne wax na nak ne ma tollu ma ngoy wax ko de mo tollu rek ni koy wax ni koy wax raxa suñu loxoy baxna lol ne raxa suñu loxoy baxna lol balé sun ëtti bi baxna balé sunu ëtti yi baxna lol balé sun mbéddi yi baxna balé sunu mbéddi yi baxna lol balé sun xol yi ko waye nak balé sunu xol yi moko gën yépp xol yi sétul né yépp xol yi sétul kañaan gennu ci kañaan gennu ci reuy gennu ci reuy gennu ci wakale yalla gennu ci wakale yalla gennu ci parce que fièvre bi fofu lay jogé ndax fièvre bi nak fofu lay jogé fièvre dëkk né fièvre dëkk moy fièvre xol moy fièvre xol toke bobu nak moy top sa der ne toke bobu nak moy top sa der ba ñew ci say wé ba ñew ci say wé ne ci saw yaram ne ci saw yaram di baaje rek ba ko romb seen ko seen ko sa febru xol bobu sa febru xol bobu moy tax député gën kay woy mo tax député gën kay woy mo déranger la mu déranger la moy xol bu tang sa xol di tang rek nak febru bobu nak bu dañut ne febru bobu nak su dañut sun raxaso do am jëriñ sun raxaso do am jëriñ sun balé do am jëriñ sun balé do am jëriñ yalla lañ bok ci jaam ne yalla lañ bok ci jaam yi nga xamni suñu xol day rafet suñu xol day rafet day set yaronte bi neena ne yaronte bi sallallahu alaihi wasallam neena lumbang ci nit ben lumbang ci nit su baxé lepp bax su boné su boné lepp bax lepp bon don lumbu bobu yalla bax ne kon dal lumbu bobu yalla bax barke yaronte su barke yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ñi ngi lay sante ñi ngi lay sante ñi ngi lay gëreem ñi ngi lay ñaanal yalla ñi ngi lay ñaanal yalla yalla bo jëm lo tele malanam sutura mim lo mur yalla bu mure yalla bu mure yalla bu dañ dila ko mu yalla bu dañ ci juro ko mu ci barke yonent bi ñi nga andal ñe mi ngi nuyu ñi nga andal ñep gërem nak journaliste ne di gërem journaliste yi nga andal daouda chan ñom daouda chan ak daouda bahar ñom daouda bak ñafa nek yep ñafa nek ñep ñi leen di gërem ñi ngi leen di gërem ci jallale nga xamne ne ci jallale nga xamne ñi ngi koy jallale ñi ngi koy jallale li wara jall yep li wara jall le ci jall wu jallin wu bax ci jallin wu bax lañ koy jallale lañ koy jallale ci internet bi ci internet bi ci radio bi ci journal ci journaux yi lolou nak lu am solo la né lolou lu am solo la jallale xibaar né jallale xibaar buy jëriñ nit ñi buy jëriñ nit ñi lolou am solo né lolou mom lu am solo yéena nga ci né té yéena nga ci yalla leen ci yalla yalla leen ci yalla jappal dog bi ablaye bamba di wax nak né dog bi al ablaye bamba di wax du man mako joxé né du man mako joxé 1919 né 1919 ngay dégg ñu naan ba ngay dégg ñu naan test amna test amna test tuba bi ñakulo ñepp ñu bañ tuba bi ñakulo ñepp ñu bañ mu wo seydil hadji malik mu wo sunu mom seydil hadji malik rabbi allah ta'ala ne ko day tej ñepp ne ko day tej ñepp dafa ñakulo nit ñu ndax dafa ñakulo nit ñu bañ mu ne ko tek ma may mu ne ko tek ma may man man na leena ñakulo man man na leena ñakulo
bobu gëmna alquran lool né bobu mom gëmna alquran lool waye mom nitu dafa xamone adina waye mom dafa xamone adina dafa jog rek jaar ci ñay ñak dafa jog rek jaar ci ñay ñak bas pele gëm bas pele gëm ñak leen mom man seen ñak leen mom man seen ajman ñu ñak ko rek ñu ñak ko rek ñu publicité ñu publicité deug nañ di deug nañ ni alhaji malik neena ñak ko alhaji malik neena ñak ko na ñepp ñak na ñepp ñak ñepp daw ñepp daw daw ñak kala waxe won nak mam gor sane ne ci la waxe won nak suñu mam gor sane ñak rabbi yalla ta'ala usman waxe ne nako usman waxe nako na def ñaan amna ñaan bu bara don bind ne amna ñaan bu suñu bara mi don bind duma ci dugg sax ndax ki moy arrestere ne du ci dugg sax nak ndax ki koy arrestere waye dal bismillahir rahmanir rahim waye dal bismillahir rahmanir rahim fuk yon ak ben mam gor sane joxe won lol le mam gor sane joxe won julli farata bu nit julli ne julli farata bu nit julli bismillahir rahmanir rahim na def bismillahir rahmanir rahim 11 fois ba muy 11 fois ko ci ay loxo mu euf ko ci loxo raxaso bismillahir rahmanir rahim nak ne bismillahir rahmanir rahim nak xam la muslimuy tek ku xam la muy tek ak la mu li ci nek ci sirru ak li ci nek ci sirru ma ngi deg bara bi mi xat ne mi ngi deg bara bi mi xat mo nan bi sirru bahu basmala ne bi sirru bahu basmala bahu basmala ba ne bahu basmala ba baba ci bismi ba ne baba sa bismi ba nga xamne tombu bobu nga xamne tombu bobu mo ëmb lepp mo to mo ëmb lepp ñum bobu limu yanu ne ñum bobu limu yanu defé dal lu nga waxon bi sirru bahu basmala ne lolou la waxon lolou limu ëmb ne lolou limu ëmb ay secret ci ay secret ken xamul numu ken xamul numu tol lolou tax gor gui ne lolou tax gor gui ne fay def fuk ak ben nan koy def fuk ak ben sa yo julle parata ko nit jeffe nak ne fuk nit jeffe nak yalla nako ci yalla fek amin barkel ko amin yene bimu yene won digam ak bar ne yene bimu yene won digam ak serigne bar yene ko fi ci sen yene ko ci daire bi daire bi moko mom ne mom daire bi moko mom ci nit def mom nga dimbal lu ci nit def rek mom nga dimbal gi bolé wu mako ci non mom keur gi mom bolé wu ko ci bolé wu ci bopam bolé wu ci bopam mom yalla ko ci mom yalla ko ci bolé ci azal dem ci azal dem xarit gi nak sek nañu ne xarit gi nak sek nañu nek na lawtan ba yak nek na lawtan ba yak way beg na ci lool way beg na ci lool am sek ak yeen kon lu mu sek ak ñun dama ci dugg ne lool mom ci dugg ndax mom do mo ndax mom do mo ko sek yalla ko yalla japp yalla ko yalla japp amin ngeen bal ñu ak ne ngeen bal ko ak day dem dekk ba ne comme day dem dekk ba penc ma bu jogi and ak bara ne ci penc bu su jogi and ak bara bala muy dem and ak njaga ñang wala and ak bay njaga ñang ba ci amé kat bam yéne ko sékkol ni gërëm babu job bu baax wa né da mi gërëm bay haaj babu job bu baax ablay bamba di gërëm bay haaj ablay bamba do imam miji de kamir di gërëm imam miji de kamir naibam sanke ak naibam bele di sanke bay do di gërëm allah fay di gërëm it allah fay ko ñaanal né diko ñaanal ndax ganar yété ablay mëna wax ndax ganar yété ablay mëna wax di gërëm bu baax kon dal ñing koy ñaanal baax di gërëm jigen ñi nga xamné di gërëm jigen ñi nga xamné sen baax yegg na ci sen baax yegg na ci ñi koy jang rek né foy jang rek dañ jël sen alal dañ jël sen alal ay soow def ay soow ay mew def ay mew def ay bisab def ay bisab def jënd ay tangal jënd ay tangal jënd miskit jënd miskit lén lu né dañ ko jënd né lén lu né luy tarang dañ ko jënd dañ ko jënd ñëw sarax dañ ko jënd ñëw sarax fi ñi jang ka sen bir yépp sen né kon yalla yalla barké sen lépp barké yalla ci barké yalla nabi sallallahu alayhi wasallam wa bi haqqi ja'ika innani yu لك مرم ولا هو يهلب عندني Say, say, yeah.